أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké al Basir yàlla suñu borom daa ko fi yàggal lool bali naa la liggéey maam ja Cheikh Ahmadou Bamba mu daa koy defee na kawe njottam ci barke bi yonent bi tey jii nag ñun ñoo ñëwoon fii di waxtaan ak yéen suñu mbokk téléspectateurs yi ci lu mel ni màggal gi nga xamante ni mooy màggal gu jiitu gi ñu gën koo xam ci màggal bu Serigne Mourou Moustapha ànd ceeg jëwriñ ji taxaw muy Serigne Abdou Khadir Gueye benn membre ci daayirat ahlul qadimi Touba Darou Khoudoss Bayti waaw léegi nag dañuy bàyyi Serigne Abdou Khadir Gueye mu daal di nuyoo Serigne Abdou Khadir Gueye bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أسرف المستقيم سيدنا ولانا محمد نبي الأمين yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal suñu sëriñ Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul ñu ngi nuyu mboolem daari ahlul Khadim ci jiital Baye Serigne Mbacké Lo kii jëwriñu daari ahlul Khadim nga am si nii ñoom leen xamee ci liggéeyu bayti bi ci Darou Khoudoss ak kër Serigne Mbacké Madina waaw ñooy nuyu waa ahlul Khadim gépp rek bismillah. waaw kii sëñ Abdou Khadir Gueye jërëjëf nuyoo bi wax dëgg yàlla képp ku ci test ba da nga xam ne maam am na te gin daal macha allah léegi nag kon dañuy commencé liggéey bi daal léegi Abdou Khadir Gueye man damaa ñëwoon maam leerlu maam ndax bi nga xëy ba léegi gis nañ ni yéen a ngi doxal seen liggéey ni mu waree di def li ngeen kii léegi nag moo tax ma ñëwoon di leen laaj maam organisation bi maam noo leen ko taxawalee ak neen ko fas yéenee dundale bis bi ak ni mu war a continuer ba nga xamante ne dina dundal bis bi ba mu set wicci loolu laa ñëwoon pour di leeru daal li ngeen bëgg a doxalee bis bi daal. waaw Serigne Cheikhouna sa laaj bi de am na solo lool waaye nag màggal gi nga xamante si nii mooy màggalu Darou Khoudoss di ñaar fukki fani Muharram ku ne xam na ni màggal gi moom la ku baax Serigne Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul jógee woon ca Njaaréem ñëw si Touba te it ku ne xam ne ni lépp lu mu amoon rek dëkkam bii moo ko gënal te lim bëggoon bu fi jógee làqoo ci zahir ñu indi ko fi ak bëggam Cheikh Mahamadul Moustapha Karim moo ko fi def moo waral ku ne nag naan màggalu Cheikh Mahamadul Moustapha waaye màggal gi ku baax ba mu jógee ca Njaaréem la ba mu wàccee bi liggéey ñëw fi. màggal gi nag ñu ànd koog suñ jëwriñ ju baax Baye Serigne Mbacké Lo taxawuñu ci wet yëpp te it bañ mbokki taalibe yi bañ ne suba la màggal gi mu mel ni dem ci lañ commencé woon liggéey bi ba daanaka danañ fi am ay fan ngir taxaw liggéey bi rek ci nu mu gën a nekk ci anam yu baax léegi nag ahlul Khadim daara bi daayiratu ahlul Khadim ñooy daara bi taxaw guddik ajuma ci bayti Darou Khoudoss bayti ak di taxaw lu mel ne ñaar fukki fan Muharram ci fenk jumaa ji mooy ci côté yi sooroli ak ci penku ba léegi nag ñoom ñu am liggéey bu am solo ndax nii la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim bëggee woon daa bëggoon koñ bu ne ñu teg fa kenn di ko fa dundalee te ku ne xam na ni sax fi ñu koy dundalee fu mel ni penku ba ku ne xam ne ni ñu indi woon ko baax yi mënut a ñàkk ñoo xam ne ni am nañu fa doogoon kon nag dundalee ko foofu day gën ci bis bi ko gënal ci ay bisam mooy bis bi ñibbi si Touba te it ku ne xam ne ni bis bi Cheikh Amadou Moustapha Karim waxoon na ci képp ku ci fanaan da nga set ci bàkkaar ba mel ni nga juddoo woon ci ay wajur ku ne xam ne loolu asir bi ci la kon te it nag ànd ko waa daayiratu ahlul Khadim di ay jàmbaar yu mat sëkk ngir liggéey bi taxawoon nañ ko ba mat sëkk ndax dara manqué wut boo xoolee ci wàllum organisation bi ci njiital Serigne Sidi Jaxate di jëwriñ ju baax te it lépp rek mu taxaw ko nam waree ak Serigne Massamba nekk ci jëwriñu café gi ak Serigne Khadim Dieng ci organisation bi kon nag liggéey bi jaar na yoon te it nag niñ ko taxawalee mooy ci suba gi lañ fi ñëw et 8 heures ba daanaka sax dañ fi fanaan ba xëyaat ci fajar gi ñu door a ñëw kon nag liggéey bi jaar na nii la ko Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim bëggee woon te nii la ko daayira ahlul Khadim di taxawalee kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax nag tey nag ko wax ne liggéeyal si njaw ku la ci woo rek
da nga koo war a fay ndax dalaa bëgg a dimbali ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw tànki kanam kese la am kon nag loolu ñu ngi sant baax ndax année bu ne dañ ciy gis ak yokkute kon nag loolu tawfeex la ju yaatu yaatu tey it nag ren gii di tombeek téeméeri at bi fi ku baax yi ñëw tëddee ba léegi kon nag ren gi day mel ne ab xarnu moo ñëwaat kon nag lu yéeme yéeme ndeysaan lu kéemaane loolu ndax ñin ñi nga xamante si nii ñoo koy dundal am nañ lu rëy loo xamante si nii du suñu njàmbaar moo ñu ko may waaye ak fàgguteef la rek lu ñu dimbalee la rek waaye du suñu njàmbaar moo ñu ko may kon nag loolu képp ku ca bokk rek war nga santaat bu baax a baax a baax gën a góorgóorluwaat sa digg ak sa borom te xam ni li nga am yombul te it ak fàgguteef la nga farlu ja ba du la rëcc ngir lii yombul képp ku ci nekk rek war nga santaat baax gën a góorgóorlu te it gis nañ ndawi daara ahlu xadim ay jàmbaar lañ lool nag ndax jaayante nañ am nañ pas-pas bu ne chaque année ñu ñëw di ko dundee fii ci suba gi lañ koy commencé daanga ba xëyaat ci fajar gi kon nag loolu noonu pëseef ji yaatoo yaat la kon nag seenu pëseef rek mën naa waral ñu dimbale leen lii kon nag ñu ngi santaat baax a baax nag di nuyuwaat ñu nekk ci technicien bi di Sëriñ Ibrahima Amar ak Sëriñ Abo Sylla ak Sëriñ Cheikh Seck mi nga xam ne si nii moo taxaw sama wet kon nag santaan nañ baax a baax di ñaan sëriñ bi gën ñoo doole dimbali ci barkeb màggalu ñaar fukki fan muharram bismillah salaam. macha allah jërëjëf sëñ Abdou Khadir Gueye leeral yi am na solo lool noonu ñi nga xam ne noonu lañ ko sàkkoo woon de maanaam defe nga ko noonu ba sax kawe na suñu njort daal kon nag ñuy dellu di ñaan yàlla bi nga xamante si nii mooy borom lépp mu daal di kàttanal waa daayiratul Xadim bi nga xamante si nii ay tout tànk lañ dañu am ay objectifs yu bëri yàlla suñu borom kàttanal lañ ba nañ ko atteindre ci barke borom Touba ndax jamono ji jaxasoo na réew mi bëri na te tamit toujours rek ñoo ngi xëy di nekk li nga xam ne si nii moo neex yàlla kon nag yéen mbokk téléspectateurs yi ñooy leen ñaan ñoo ngi sàkku seen ñaan kon nag ñoo ngi sàkku seen ñaan te tamit di leen xamal ni liggéey bi maanaam jeexut day doog a door chaque jour dañuy jàpp day doog a tàmbali sunu ay bunt nag ubbi nañ ko ci képp koo xamante si nii maanaam bëgg ngaa dox dem ci sëñ bi te sëñ bi rek ñor la boo ñëwee incha allah danañ la dalal nga ànd ak ñun def liggéey bi waaw kon nag ñoo ngi sant ñoo ngi gërëm waaw di ñaan tamit sëriñ Mouhamadou Mountakha yàlla suñu borom daa ko fi yàggal ba mu li mu fas yéenee liggéeyal maam ja ma waxaat ko rek mu amee ko nu kawe njottam jërë ngeen jëf waa daayiratul Xadim jërë ngeen jëf ak tamit Baye Serigne Mbacke Lo moom it moom faaw ñu koy ñaanal ndax dafa nekk kilifa goo xamante ni dañoo dina ànd ak suñu ay bàyyi bañ judd fekk ko fi te toujours bàyyiwul aar boo nekkee moom ceeb liggéey rek da ngay jàpp ne moom moo la man kon kooku roy waay la kon jërë ngeen jëf kontaan nañ lool yal na yàlla barkeel